la te yónnante vraiment àq la dañ ko war a matale waaw kay léegi nag nañ teg vidéo bi ñu seetaan ko ñëwaat. yàlla ñu dem. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna maa ngi leen di nuyu tamit waa la xew ci biir internet bi démb nag Sénégal da doon football yàlla may nañu ndam yàlla ñu dem li jik yàlla na jëm kanam cool yi nag bëri na ci diggante Pape Matar Sarr fayal bor bi bul fay bor bi am ñu naan sax jëlal bor bi may nañ la ko mel ni ñoo leble woon kan moo leble woon man maa leble woon kon kuy maye maay maye man nag mayew ma te nag man Pape Matar Sarr lebalu ma ko woon bii xaalis laa ko lebaloon bii bu Sénégal la du sama bii man képp man nag li gën a yokk tax ma koy fayeku man maa ko xam mooy Pape Matar Sarr diggante ba ma la lebalee ba léegi gisatuma benn partenaire am na ñoo xamante ni sax ñi may contacter su ma leen joxee prix ñu daw te man sax dama dem ba dama wàccee sama prix léegi man léegi pibatuma damay maye mais taxul ma gis kenn te Pape Matar Sarr yaa ngi football ñoo ngi gagné yaa ngi dugal macha allah yàlla na jëm kanam mais teewul danga may fay sama xaalis ku nekk dem ak mbaggam man nag li ma gën a metti mooy suñu match ñu nag Soudan fii ci stade Abdoulaye Wade bi Pape Matar Sarr def ni ma bés bu waa Sénégal ñëwee di fa supporter Pape Matar fayal bor bi ci biir stade bi la may fayee match bi jeex Pape Matar Sarr posté 3500 ne ma moom la may avance ci prime de match li ma gën a metti nag mooy Pape Matar dafa dem ba day dugg sama ancien vidéo yi di capturer samay kanam di ko zoom di ko posté ci réseau bi di ma kokkali man nag maa ngi ñëw di waxtaan ak waa li xew ci biir internet bi ñu wax ci seen xalaat. Lat Zo dëgg neex yàlla lii nga door a expliquer nii xaw ma nag lan la ñuy def te ñun Sénégalais yi te ñoo cotiser Pape Matar boog comme ñun bégal nañu démb nii ñu cotiser ko 500 wala 100 francs 100 francs. man El Hadj Malick Diouf man bi mu ñibbee ma gis ko mu posté benn photo nga bu course gi ak si jaare gi laa xam ne kii maanaam nitu dëgg ñi nii enfin jeex na maanaam Pape Matar Sarr moom El Hadj Malick Diouf dañ doon concurrent waaw maanaam seen match tay bii ba ku nekk waxoon sa morom soo ma gañee damay ñëw sa kër nga toggal ma palaa bu ma neex bañ tënk ko ba mu dee léegi Pape Matar Sarr dafa mujjee ñëw gañe El Hadj Malick Diouf daal di posté story ne ko ceeb bii laa bëgg El Hadj Malick Diouf ci jubam ak ci oyofteem ak ci dëggoom posté waat story ne ko tànk fayoo Lat Zo xaalisam du mën a toggal sa ceeb maanaam bor du tege ci kaw bor te nga yore nit ki bor mi ngi noonu wuy ma ka yow tax El Hadj Malick Diouf sa waay la sa copain la mi ngi noonu fay rek lii mooy mën a am ñu toggal la sa ceeb te nag li tax sax may wax maanaam bu woon El Hadj Malick Diouf mi du ma wax parce que fan yi dañ ma tënk boo xamante ni dinaa ko génnee yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët man jàpp moon ni Pape Matar Sarr dina dem bay message ki yaa pour mu dugg ci coow saa xoolal mënoon na gën a bàyyi faale nag quoi mënoon na am entourage jarul génne di wax ñeneen ñi maa ngi ak preuve yi mais nag Sénégal yéen ñëpp pour ngeen bàyyi ci xel yéen ñi xaar ceeb bi pour El Hadj Malick Diouf toggal ko Pape tant que fayuma sama xaalis duñ ko mën a toggal mu ngi noonu jaajëf da ngay fay ñu fay la jaajëf mi ngi dugal rek nag ma ne ko mi ngi dugal rek nag. kan mooy Lat Zo. Lat Zo. coowal Lat Zo. kan mooy Lat Zo. booy doo ma jël sama kurunaay. non dinañ jël après dinañ jël après. Lat Zo laa wax kan mooy Lat Zo. Lat Zo perturbé na Pape Matar Sarr te Pape Matar Sarr bu fekkee dugalul. mais da koo yoral bor bor bi fay léegi bor bi Lat Zo bor bu fekkee kër la kaay ma fay la ko ngir yàlla yore bi sama teraanga bu mu ko yàqal Lat Zo. Lat Zo bor bi lu mu munti wax ma ko ma fay ko léegi wala ma ànd ak kurunaay jël si la te billaay bu ma la jël see di nga nangu bor bi mu la waxee 100 francs laa lay fay ni nga ko nangu Lat Zo Pape Matar Sarr Tottenham gëj na jël coupe Pape Matar Sarr taxaw na si milieu terrain bi dóor bii dugal ko tuddee ma ko Babel ne ma pisarloo yow nga ne danga koy perturbé. mais yow kan mooy Lat Zo nga ne ko man. kan mooy Lat Zo. man maay Lat Zo maanaam Lat Zo boo ko xamul comme yow mi koy laajte mooy benn boy bu dëkk Kër Mbaye Fall yaroo jàmm gan côté tabla xaadim bi noonu nekk benn créateur de contenu
maa ngi nuyu ñoom aw bu lis ay lis Diago yooyu yëpp maa leen di nuyu di leen ziar ku ci mel ne Laurent Diago maa leen di bëggee di leen ziar sama gars yi nekk jàmm gën yëpp di bëggee kulunaa yi maanaam ay la ci luñ dugg nii lii daa metti lii mettiwul de maanaam benn créateur de contenu la boo xamante ni moom ay vidéo lay def moom soo ko yorelee xaalis sax maanaam ci mbirum kaf ak fooree lañ koy laajee comprendre nga naan bal du tàkk rongoñ du tuuru comprendre nga jërul woowu kulunaa yi jërul dara boo xoolee affaire sax ñun egguñu woon fii mu la egg nii néew ma la dalaa egg fenn nag mais xam nga rek yow sa visa bi génn pour voyage man sa mos génn war ki dégg ah Pape Matar Sarr équipe nationale fayal booy bi bor bi Pape Matar xoolal ba pare Pape xam nga fii doole fi feeñ Pape fii doole fi feeñ Pape Matar Sarr équipe nationale waxal doole fi feeñ dootoo ko defati Sarr lay defi waay Lazo jot naa sa yóbbante gis ngeen de ba ma naan mooy meilleur animateur du monde lii moo taxoon ma koy wax bi dëkk bi mettee ku ne di xool fi la neex nga farfa mu ñëw xool fi dëgg féete xoolul pro xoolul simple mu dëgg ci tànkam xam ne fii la dëgg ci nekk mu wax ci ah gis nga àdduna de da ngay leble ker ñu fay la naaj man lii laa leble woon waaye nag kii ma lebal lu baax moo dem ba ci biir boole ma ak ay nit fayee ma lii. Lazo gis nga man ak yow mosu ñoo jotee mais si Pape Matar Sarr lañ nar a jotee. Lazo yow maa ngi xaar ba nga tuddati Pape Matar Sarr yow barki Serigne Babacar Sy boo ko tuddatee wax ko loo ko war ta wax yow. sax man personnellement may dugal benn vidéo tagala yow tagala Pape Matar Sarr ma ne ko bu mu la fay naada bu mu la fay aucune. Sénégalais yëpp nag taxaw nañ fi toll lii boo laajatee Pape Matar Sarr bor bi ñun ñooy booy. Lazo bàyyil Pape Matar Sarr wala ma dóor la am biskar. mais nag yàlla baax na jot naa ci façon menace bu nekk te man maa leble woon sama xaalis ngir def lu baax gis nga li moo tax ñun borom doole yi buñ téye suñu alal ku ne di wax naan dañoo nay buñ dimbalee lii moo tax Sénégal neexut a dimbalee mais nag yàlla baax na muñ rek yàlla moom dëgg la àndal jaajëf di jëbëb su kontaan naa